nak deug ngor dañ koy neexal ma la wax lool yaay xol nañ koy neexal do sax li jeent bay li nga wax mo assalamu alaykum alaykum salaam wa rahmatullah da len dalu ñoy fi rek ci jabb Yereg si japp ah sama kiyas baxna ah so gis nga gey ah man togaay bi tap chanu nar rek lamay fa yow uy wa eh ana Babacar Ndiaye way Babacar Ndiaye dama ol ñuko mu ñew fi nga na naka gennu fay da nga way gey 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 da temporisation gey togal way xama gey man lo motion Babacar da xop Babacar mo xop gey wow man fani wokato yi metti yi ma amé eh di dir Babacar dék na fani am nar da kamo waja tak am ñaarel tay guma ko dé la ilaha illallah ah bab sango barka rasulullah bab way sa seigneur froissé da togal souf togal souf agal souf may sa kilifa yow sama talibé nga wa kay sama sasi wax na la nga wat ko mu meeni ciot musni wa kay dey ni ko def na ma nga fi rambax gi sama kër gi pour nan la wa dedet Babacar tax am la xew ta dañ wara dem grand place ko grand place ka bay grand place ko lolou la ngeen di sunu dem layal aram aram ban layal aram laj ko laj ko eh gis na man sey fi ñaka fayda yo man nekuma ci aw artel to tak tuba ci keur gi wala aram wala tak tuba aram ay fas tuba yi man seur lay tak la wax xam nga lu ma lay yegal man duma sa morom ha sa gutay bi nga melni lance pied dama bëgg nga régler ha sa karam gi melni joki fas ye ba atama yi bëgga de yow man nga ñew sama gëg bi am loy wax yow loy discuter yow fi ma fi dogal ha waaw kay c'est un tampi mo gën ci yaw né no stress fofu ngay mujjé tapet bi nga do bay ma tagu ko sam bok amadou sa verte baxna waaw kay ah boy asafourna chéri mon amour ma bébé t'adore je t'aime comme le poisson aime de la mer gisone ni ma lay sarmé ni li nga xamara la ah bay ji dem grand place eh ya na wax yow ni jay rusna la torop de bu gudde fari xam nga fari yi ma fak ci ma dafa sa bané yeen ce jour grand place ce jour grand place li ngeen wax nak eh li ngeen wax li ngeen li def grand place ba defuñu fa len lu may dem yow mom xawma ki day tagu arab xawma way yow awu lu may wax yow mom kuma xawul deg nga yow pour man rek fagal nga ni way yaay ay yow bu gudde li nga xamne lepp deug la ba ma tej sama buntu di nga xamne fuma la di jay ah bu gudde suma ñew dina takale ay fer dam len may sey sey bi alaykum salam salaamaleykum salaam ne def soomi yeugal jam naari kan yow boy yow sa karaw gi han boy der wat sen karaw yi nak del ko wat way wi ma ci souf non la mel ah nga di ci baye ci jam ma ngi ci jam kay ma ngi ci jam dañu ñewon fi organiser ben spectacle waaw wa lay ñu bëggon ay marocain mana kan mana na mana ke lay bëgg mana ke marocain Marocain, nous, on a marre. Eh, moi, nous, nous, défilé. Oui, moi, lek gen, moi, le marac, lek gen. Oui, moi, Eh, malin, nous, nous, défilé, gen, bogue. N'yare, n'yare, fay. 150 000. Nañ angu 150 000. Nañ angu 150 000. Xam dal bi no wax tupé nga ci biir triple less ak double less ñepp nga ci biir nañ dem ci lit 150 baxna triple less triple less oh less tupi ana ñu ay way kay ana ñu eh triple less ana ñu triple less ak yi lo wax ci bi lo wax ci bi wa bi mom di bi nice sax show demal ne double less asafour la tupi tupi ka ay way tupi way ci tut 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 ay da sew quoi demal demal da sew da less yow ko puti pour melni on tapi show yi tamit day tak tamit day bye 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 Oui ma, ñet la ngi ni pour les. Non, 6 lañ soxla. 6. Dina ko tirer 3, do problème. Dina ko tirer 3, 150 000 avance. Kan da defle bi? Suba.
suma dina indi 6 manake 3 ngi ak 3 muy 3 muy 6 suñu jëndé ma jox la avance det ay mëm genn wurut indi rek way gawal ci gaw dox dox indi xam nga mbir mi ma ngi sam bop de kay musba pentere may pentere ma nga pentere xalu ber ñu do yaakam du ga dañu wara dem waaw indi indi avance indi avance suñu jëndé ma jox lako inshallah duma doxando Ah, demal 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 demal. Boy, dana yow boy sa bokk yi xassaw non len sangu. Ku yox gi len defé day sangu. Sa bokk bi mel ngi ngoñam pobal. Raxas, kay, len la, diexna. Waaw. Dañuy defé li. Waaw, kay. Sa astaghfirullah, 75 astaghfirullah. Ay way, dama djum ñaar. 50000 lo. 25000 da nga djum bu 25000 lañ ñu fay. Ku nekk di nga am djundi. Mu diex. Kay kay lan? Djundiw la. Ah, yow nga am djongo may paré yu mel ni. Amo lolu ye lolu djundi. Yow parawo galen galen yow xana bugu len difile bi neex ah yow ko len sen loxo xana xamo len sa ñun do len dem 150000 ngeen li jënd fi 150000 ay nopp la yor na xet ñoy pa do la nak wañil waadi ci wañi ko chum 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 waal xalay teug yok wala ñu avance top len 150000 e len dem 50 Waaw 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 baxna dem len dem len waaw baxna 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 dem len yi ñaar xana ay sex ngeen rafet ngeen waaw waaw nga ni waagi sa mabo naado wi mo dey kan dem dañ dem xamal bi xola lañ dem angu man affaire xola ba defil bi tambalé rek ba ñom ñu commencé ciaki ciaki rek nañu nañu jaar ci soñu lañ jaar waay 6 mois 3 yi dess suñu koy jëlé ah lolou du problème nañ dem kan dem o 3 ciom gey gey sa da bang may bëgg rek ah way do yow dougal fi da nga yom waxal way yow mo wax ma taxaw wax way xeba am jabar nga meeni ku jongu ni ak ak xaraf bi ci am ñu wara xaraf waaw tay la tay ku xam tay suñu bes bi nga xamne dañ ko defar bu mu bax barki yorent bi legi suñu ñew su ko defé mais abdou suñu ki mais abdou fi bu fi tok lutax dama tok pap wara tok fi fi suñu invité ño fi wara tok nga fi tok ah yow leg sétna diou buñu diou ma fi yo sétna sa jabar di du buñu du wo rek yow la kay tour sa karam gi leer na sa karam gu timbi tambo gi baye ka rek leen ah ciom ko la ci faale ko ngi arama ngi barki rasulullah borom bes bi way sant rek sahabe ñu ci jam sawa alhamdulillah sahabe me ni ngam jam ba ah kay non la tok leen yeen yeena mom bes bi bes bi sen besa lo len ci def rek moy lol yama gëna xam non lay démé non lay démé dije ba bëgg nga mëma ben son bala gaay di dugg mu am nu ma def fi ah waw pap xam nga gaay dañu fakk ne ñom ñoma dakh defilé mais mën na ko rek ah bar ko so defilé nonu pap xalé goor yi légui ni ñu defilé ak jigéen hmm ndox def ni melestu ko ma ci ciun bude jigen ni nak rek ñu door sarma ñom door wëndel def gos daf durat defat ni nga fokk ne dañuy jenn xolal ñu doorat benen jëm ci kanam nak ciim melestiku tourner bu fekke dañu odo gramu ba dañu simi ko lonko ka fi ay way def seen jaagar jaagar bu ñu mënu lool mënumako yo gaay dañu deugat bop rek mais suñu ki won dañ may jël dañ may jël ah lo tax gaay gaay jëneu la demal ma xol demal ma xol kan man to no abdou nañ ka baye no nañ ka baye nañ ka baye wa du nonu kon sa façon dox bi ah ba sam papa don dem jakkalo ko don doxé ah ja baye no nañ ka baye nañ ka baye ah pam nak ci mi nañ ka baye ci mi nga sama yaram nak de no nañ ka baye nan lañuy def ah dañuy laaj digge bi ben son ba waaw xam nga son wali seka bo sama yaram be di miti no deglu ma son walu sey ko bo xam nga taxawal ma wax la uy ma aw bour keur mi ming may xaar ya bay deg man salibater la ah mo la yow sa yaram bi da nga wara tass fi so dem ni formé wat nañ dije ma ñu son son bobu bi bi son bobu bi dije hi jesu dat la de Don't know what you're feeling. I'm
acum suñu marakeen yaangi non barki yoronte bi doxal jongama acum acum ci rasulallah ale baba ko mo nopp mashallah waaw waaw mashallah acum ma laste kul ma xol ay wa taxam te kul o si ba na geneen ñew barki rasulallah cim do barkir yorenti bi waw waw jigen pare wa ne ka dara lek ni sima buñ xoyal ak ma len bañ jigen day pare barkir rasulallah ni mo don waxan gi dañu sima grek lon ko fi yo seeni jagar jagari barkir rasulallah billahi bulu barki rasul waaw waaw wondelu wi ay way may dou la ko pousi souf de osiba waaw waaw la ilaha illallah jom barki rasul lay walilallah yow ak xol ka tank wié ngami samali barki rasulallah waaw waaw ku ci top na ñew may nga wandelu bi wandelu bi deuxième li la gam wa deuxième bi na ñew waaw waaw barki rasulallah jom barki rasulallah ñi la gam man bi la fi yene ko wacce taxamtikul ma deg taxamtikul waaw waaw barki rasulallah barki rasulallah jom wonelul ay way ay way ay way mete were sar wa ana troisième bi na duggu wa samba bi yi nga xawati da melni ma a dedet way dedet li ay gent la wala lan la bi yek di wati ni da melni sama boss la sa boss bu si nekké rek sama boss nga ci bir lolou tay lañ kay ligënt no li ay gent la xaar ma dem jakkal wax mom bu baax ay way samba yow sa xar bi da bax sa kula ñawal eh sa fanta mo ba kula ñawal yow dafa xaw kula defal ay yow kan mo la do raw wala la sa bulul bu xewi ki ka raw sa da man ta raw ndax bay yi ko ba raw ko mo bëgg nga sigi nga waxa man eh xolal may ñu de may ñu yow kon li mo tax nga invité ñu lol la kay tamana amolo ta tawlo ha soy wax malay mbeuk yaw ma tag boy wax malay mbeuk nak taguma sa kanam na na ngay defile yaw yaw defile da la war yaw dépense yaw ma yaw li lay lijeent du legi ci kanam la yaw yaw yebowma sax eh xawma lu mo beug yaw yebowma ñaar yoon du xam nga mo bu baax eh yaw li moy bo gelé da yaw dem eh Ah uima wa legi defal nak rek defal nak uima defal nak rek ñun limo dal da ngay eh ngay ma jamm ya ay noppi ha da ngay noppi yaaka ci duggal eh duruma ken dara ci ken la wax da ngay noppi la wax wala ngay cios ni di yeeg ga wacc ah sama cios ah am ma ñaay dom tay amo dom da nga indispose ya uima yow eh eh falal bëgguma ciow ha ciow lay bañ yow yow dama bëgg nga degluma la wax tay ma wara wax yow gis ni nga mel na ngay defile yow xam nga sa babu ba nga ni da ngay defile babakar day daanu de yow bo may tour day daanu de waye limay lijeenti kër ga la xay
légi xamana la comme yeen dem ngeen kay kay eh boy mo len dem boy mo len dem ah triple s tupi yobalen ma sama kefin gi ma wala xalis bi la ñew muni debi debi akku bi xalis bu ñu ñew eh boy eh do ma sama xalis yo we xalis di nga joxe wala do ko joxe yo sibi la ñu rek le sen problème ñu ay